journal sur Alkuma FM 107.0. C'est l'heure de votre grande édition sur Alkuma FM 107.0. demi jot na fi ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo Alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi bëggal leen du tee ñu waxtaan ak ñoom mu nekk beneen anam gu ci USAID ne maa ngir waxtaan ak askan wi rawatina jigéen ñi ci mucc gi ñuy mucc ca kër yi defaraat raay Sénégal Mali ña cay yëngu ña ngay ñaawlu protocole d'accord bi ñu signé foofu ca Bamako bokk na ci ay programme moom rappeur bi Nigadou ci juróomeel édition festival international bi union bi muy dëgmal dina joxe benn ndimbal ci njaboot yi nga xamante ne dañoo daal di néew doole akum kaaraange bi nekk na lu ñu nemmeeku jamono bi fii ci Sénégal xibaaru tàggat yaram lañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Awa Ba Keita mu faram fàcceel leen ko mbokk yi bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw buñ leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo Alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy doore ak xew-xew bi ñu nga xamante ne këru fajukaay doon nañu ko amal fii ci Tambacounda ci ndimbalu USAID ne ma li ni mel adjoint au préfet dafa daal di rafetlu initiative boobu waaye nag ci njeexital waxam mu ngi wax ne couple yi nga xamante ne dañ leen tànnoon ngir ñu teewoon fii indi ay kaddu leeral ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum fajukaay bi moom nag mi ngi xaar ci ñoom bu ñu ñibbee ci seeni gox ñu yóbbu li nga xamante ne mooy xibaar yañ fa jële ngir waxtaan ak askan wi ñu déglu Moussa Samb adjoint au préfet ci micro Awa Ba Keita. donc du coup dañuy remercier USAID à travers seen projet bi ci liñ ci jàpp mën ñu permettre à ce que aujourd'hui ñu mën a dem au contact des gens et médecin chef organiser ko ñu mën a wax ak femmes yi wax ak aussi seen jëkkër ci importance su santé maternelle ak importance su santé de l'enfant surtout ci bu jigéen ki bu tollee ci diggante donc si kaw loolu lañ organiser cette activité boole ci ay couple yoo xamante ne am na ci ñaar yoo xamante ne c'est des couples de Tambacounda am ñoo xamante ne couple bu jógee Missirah couple bu jógee Netebulu ak couple bu jógee Sinthiou Malem donc je pense que tout le département est là donc dañuy ñaan juste que li ñu sumb nii tey yàlla nañ ci atteindre objectif yi ñu jàpp ne war nañ ko ci mën a atteindre bu ñu jógee ci loolu Tamba mën a nekk exemple pour yeneen région yi nga xamante ne ñoo nekk biir Sénégal ñu mën a copier sur cela loolu bu ñu ko bëggee def foog activité bi réussir foog ñu seetlu ne taux de mortalité des enfants bi wàññeeku na foog ñu seetlu aussi que les accouchements se font au niveau des structures de santé et que borom kër yi ñuy accompagner aussi seeni soxna ci wàllu woowu noonu man donc ci kaw loolu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla li ñu sumb ni yàlla nañ ci yàlla jàppale di remercier USAID di féliciter aussi médecin chef du district. La radio 107.0 Alkuma FM. ci boobu leen ndaje ba léegi moom troisième adjoint au maire daal na ci yëkkati ay kaddu di mbébét ne dinañ daal di gunge accompagnage boobu dinañ ci daal di ànd ak ñoom waaye bëgg na tamit ñu yokk li nga xamante ne mooy taxawaay président CDQ yi mi nga xamante ne USAID neema dinañ ci ànd ak moom ngir mu jàppale leen mi ngi xam ne jot nañu woote bi te dinañ leen gunge ci li nga xamante ne mooy xeex bi ñu déglu bu naa makante ci micro Awa Ba Keita. te li ñu leen dënk aussi nguur gi dënk mbirum wérgu yaram donc loolu moo tax yu mel ni dafa am solo jotoon nañu def ak ñoom ay renforcement de capacité maanaam ay formation ci fan yu bëri USAID véritablement biñ fi ñëwee ba léegi defuñu dara te boolewuñ ci collectivité territoriale dem nañ sax ba ñun ci suñu bopp en tant que élu dem nañ ba ñuy former ci wàllu wérgu yaram xam nga loolu nekk na collaboration boo xam ne dafa am solo li ñu ñaan yàlla kay mooy ñu gën koo bëral gën a yokk ñu am yeneen phase parce que véritablement xam nga Tambacounda dafa nekk région boo xam ne jafe-jafe dafa bëri nguur gi rek mënul régler situation donc partenaire au développement dañu bëgg rawatina waa USAID ñu gën fi nekk gën ñu jàppale. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci boobule xew-xew ba léegi ay couple yi nga xamante ne daan nañ leen tabb ñu nekk fi ci Tambacounda Sinthiou Malem Missirah ak Netebulu ñoom nag tànnoon nañ leen ngir ñu ñëw waxtaan ak askan wi ci ay culture générale ci thème bi nga xamante ne mooy jigéen ñi tollu diggante mën a mucc ci bërëbu fajukaay ñu déglu Mohamed Diop ñu dénk ko lépp xew-xew bi xew foofu ca projet USAID neema ci micro Awa Ba Keita ba donc loolu moo tax ñu tànn leen ñi leen tànn nag du sax acteur de santé yi kese mais bàjjenu gox yaa ngi ci biir relais yaa ngi
ci biir ASC yaa ngi ci matron yaa ngi ci biir ñoom ñoo xool ne couple bi kat royuwaay lañ ay modèle lañ ci fa ñu dëkk ñu andi leen fii ñu war a compétir mais compétition boobu maanaam kenn du ci perte kenn du ci gagné kenn du ci perte du moins ndax ñoom liñ ciy wax dina leen jariñ mais ñun aussi danañu jariñ ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew tey ndax bu ñu waxee loo xam ne tey man xaw ma ko woon dinaa ne su ma jógee kat war naa mën a jéem a def comme ñii ndax ñoom kat couple bi kat wax dëgg yàlla ni mu am complicité mi am di waxtaan ak soxnaam wala di waxtaan ak borom këram ci wàllu wér-gu-yaramam ci wàllu wér-gu-yaramu doom yi man su ma fa jógee war naa def na moom léegi du amati jeune kenn du amati kersa toog parce que andi ay soxna andi couple andi leen fii ci biir nit ñi ñëpp xam na ñi couple lañ ñiy waxtaan ñu xam ne lii lu dëgg la parce que du ay couple yoo xam ne sax maanaam dañ leen fabriqué mais ay vrai couple lañ yoo xam ne wax dëgg yàlla ñi ngi ci biir bu mu sëy kon loolu wax dëgg yàlla lu am solo La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ak moom ba léegi moom Mohamed Diop mu yokk ci ne ginnaaw bi nga xamante ne ñoom participants yi daal nañ ci dugal seen loxo ñi ngi xaar ci ñoom bu ñu delloo ci seeni gox ñu nekk ay ambassadeur daal di jàllale li nga xamante ne mooy xibaar bi ñu teewlu ko ba léegi. soo gisee sax thème bi ñu choisir dafa delluwaat ci jigéen ñi di mucc ci kër docteur yi ndax ci Tambacounda maanaam ñiy saytu wér-gu-yaram bi dañu gis ne bëri na lool jigéen ñi ñiy faral di mucc ci biir kër yi te loolu danger yi muy andi loraange yi muy andi dafa bëri ba tax na ñu ne nag dañuy jéem a xeex loolu ba jigéen boo xam ne war na nga lor rek booy mucc nga dem ci kër docteur ñu mën la taxawu léegi nag bu ko defee loolu moo tax ñuy ñaan bu ñu fa jógee ñii nekk ay modèle maanaam waxtaan bi du yem fii ñoom bu ñu fa jógee dañuy nekk ay ambassadeur kenn ku nekk dëkk ba nga nekk koñ ba nga nekk wax dëgg yàlla da nga war a continuer waxtaan bi xam ne kat di mucc ci hôpital yi wala ci biir bërëbu fajukaay yi moo gën fuuf moo sécurité di mucc ci biir kër yi te nag boole ci di respecter sa calendrier vaccinal di respecter sa ñàkk doom mais di waxtaan surtout ak xale yu ndaw yi nga xam dañu am 14 ans ba 21 ans la di waxtaan ak ñoom ci seen wàllu wér-gu-yaram surtout ci jëm ci wàllu santé de la reproduction parce que loolu dafa am solo dina tax xale yi mën a waajal seen bopp ba ëllëg bu ñu màggee xam naka la ñuy taxawee ci biir société bi loolu daal moom mooy esprit jataay bi ñu fi andi fii tey. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy wax ci raay bi ngir dekkalaat li nga xamante ne mooy autorail bi jëm Sénégal Mali daje woon nañu fii ñoom ñi nga xamante ne ñoo ciy yëngu fii ci Tambacounda ci altine bi ngir ñëw yeesalaat waaye waxtaan ci li nga xamante ne mooy ni ñuy def ba delloowaat raay boobu muy dawaat ci corridor Dakar Bamako ferroviaire li ni mel ñoom ñi ngi ñaawlu protocole d'accord bi nga xamante ne signé nañ ko foofu ci Bamako te seen njiit ñoo ko daal di signé Mali ak Sénégal ñu déglu Mame Mbaye Tunkara ci micro Sokhna dandio. loolu moo tax bi mu ñu dalalee suñu xel rawatina président de la république ci dernière déclaration bi mu def su ngeen ko seetloo ci décembre bi mu ni tey wax dëgg yàlla mu dalal xelu ñëpp parce que ci 31 décembre bi mu waxee wax na ni moom yéene moo doon defaraat chemin de fer bu bees tàq daal di dakkal lépp luy activité chemin de fer ba keroog ñu am chemin de fer bu bees tàq waaye comme gis na ni diggante boobu dafay yàgg te personnel bi bëri na te xëy na dakkal activité boobu mën na am ay conséquences kon nañu fexe nu ñu accompagner entreprise bi gannaaw ba avant ñuy dem ci réhabilitation boobu donc relance bi président wax ci ba tudd locomotive yi nga xam ne waroon na ñëw ci biir premier trimestre 2020 donc loolu nit ñëpp ne woon c'est fini kon donc président de la république lañ ko naxee woon ci terre ba rectifié na ko fii ci biir situation bi ñu toog barki démb ñu génnewaat ay këyit signé ko boole ci ak ay protocole d'accord yu jóge Bamako te ñoom ñoo fi nekkat mais mu jaxase ñu ci dimanche bi la ñu dakkal suñuy activité yëpp woo administrateur Dakar mu ñëw dalalaat suñu xel nañu seen rencontre bi ñu mujjee def banque mondiale sax le secrétaire général du ministre bi fa ne woon firndeel na ni DBF moo fi ne te moom moo fi ne ba keroog ñuy nommé directeur général bi nga xam ne moo war a diriger société de chemin de fer boobu. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu dem ci wàccaay juróomeel édition festival international bu Union bi nga xamante ne dina tàmbali ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bi ñu ne moom rappeur bi Nigadou daan nay ñëwaat ci programme yi nga xamante ne moom la ñu daal di tëral bokk na ci carnaval yi nga xamante ne masque traditionnel yi nga région bi dinañ ci bokk ay conférence waaye concert yu ñetti fan dina daal di am waaye bokk na ci li ko ëppal solo mooy ndimbal bi nga xamante ne dina ko jox njaboot yi nga xamante ne dañoo daal di néew doole ñu déglu Mamadou Alassane Sène ñu naan ko Nigadou ci micro Simone Bampoki. donc ren ci environnement bi la donc bëgg nañu vraiment tàggat dina am ay nasaraan yu ñëw tàggat suñu ay ndaw former leen naka la ñuy aaree suñu environnement bi jël suñu plastique yi nii mbuus yi ngay gis ñu koy sànni muy yàq suñu suuf si naka lañ koy jëlaatee defaraat ko maanaam def ko ay objet d'œuvre def ko ay tenue dafay affaire yoo xamante ne daal dinañ ko mën a jëfandikoo waat activités yi comme d'habitude dafay am benn carnaval boo xamante ne lawbe yi joolaa yi bambara yi soose yi ñëpp wër mbedd Tambacounda ñu génn nu ñu doon solowee ci jamonoy aada ak cosaan jamonoy maam ya maanaam ci festival de l'Union rek nga koy amee ñëpp génn kankurang yi cakaaba yi simb gaynde yi xeet yëpp lawbe yi war mbaam yi ñëpp génn ñi sillonné mbedd Tambacounda yi loolu mooy activité bi nga xamante ne mooy ubbi festival bi itam day am ay don ay ndimbal yi nga xamante ne dinañ ko dimbali yenn famille yi fi nekk néew ji doole yoo xamante ne soxla nañ ko damay liggéey ak benn association bu nekk Paris bu tudd Tambe Espoir donc dañuy liggéey at bu jot weer wu ne dañuy def ay ndimbal di ko jox ay néew ji doole donc ci festival bi aussi prévoir nañ def ndimbal yooyu jox ko ay famille yoo xamante ne wax dëgg yàlla soxla nañ ko ñu œuvrer dans le social parce que itam ñun dañuy liggéey dañuy œuvrer ci social di dimbali néew ji doole. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ak moom ci ay kàddoom ba léegi moom rappeur bi mi ngi ñaawlu ndimbal bi nga xamante ne mairie bi daal na koy taxaw
taxawuñu ko benn yoon ginnaaw bi nga xamante ne festival bi mu juddoo ak léegi gisuñu benn yoon taxawaayu commune bu Tambacounda waaye ginnaaw loolu mi ngi jaajëfal ministre bu force armée di Maître Sidiki Kaba moom mi nga xamante ne boobu ak léegi teggiwul loxoom benn yoon ci jàppale festival bu union bi rawatina ONG américain bu Corsa waaye tamit mi ngi jaajëfal artistes yi nekk fii ci dëkk bi ñu teewlu ko ba léegi ci micro Simone Bampoki. am aussi ay concert ñetti fan yëpp day am ay méga concert yu mag ci terrain gare bi festival bi tamit may préciser watuñu ci koom amul benn événement boo xamante ne dañ ci laaj doomu Tambaay dërëm pour ñu seetaan lépp terrain de la gare lay amee concert yi exposition yi jardin mairie lay amee yenn exposition yi centre culturel lay amee te ay artistes yu renom la ñuy indi ba pare offrir ko parce que suñu askan jaral nañu ko moo waral may préciser tamit loolu mairie bi war na ci mën a def loxom parce que njëriñu dëkk bi la nasaraan si ni ci hôtelu Tambaay la ñu nekk di fanaan ñoom comme boobu lépp ci doom suñuy jënd seen i ndox ci boutique Tambaay lañ koy jëndee su festival bi jotee taxi Jakarta yi dañuy liggéey jaaykatu gerte caaf dañuy liggéey jaaykatu café Touba dañuy liggéey donc loolu noonu ñun liggéey nañ ko ba tollu fii nii bëgg nañ mairie bi mu jël ko en charge mu jël ko en considération sant yàlla nag bi tey bi yéen journalistes yi ma leen di jaajëfal bu baax a baax bi ngeen ñëwee ba mën a vraiment taataan suñu ay xel ak suñuy xalaat mën ko wonale adduna bi yëpp xam ko loolu mooy suñu problème bëgg nañ daal mairie bi bàyyi ñu xel bu baax a baax. La radio 107.0 Alkuma FM. ñi koy jaajëfal bu baax moom ni nga du ñu wax ci li nga xamante ne mooy ñàkkum kaaraange bi ñu nemmeeku ko jamono bii fii ci Sénégal ci suñu réew li ñu mel moom Yaya Dia xamal ne li ko waral mooy ñàkkum xëy ndaw ñi waaye tamit yar bi nga xamante ne war nañ koo def ca ba muy teel ci xale bi li ñu mel nguur gi bu ci bëggee dugal loxoom de bokk na ci li muy def mooy wutal ndaw ñi xëy ñu am ci lu ñu jàpp ñu teewlu Yaya Dia ci micro Awa Diko. Insécurité bi daal bëri na lool les dernières années agression yi dañoo bëri mort yi dañoo bëri et tout ça c'est à cause de l'insécurité gars yi war nañ si xoolaat bu baax nag yàlla manque de travail moom bokk na si waaw en plus aussi une manque d'éducation à la base déjà il faut que les parents jox éducation bu baax seen doom yi ils auront un autre comportement que des agressions waaw déjà état dafa war a yokk emploi bien sûr que y a des emplois mais dañoo war a yokk mu gën a bëri xool les jeunes heure bi nii les jeunes ñoo soxla liggéey ñooy agressé ñooy dem def violence yi ñoo war a soxla liggéey bi suñu amee liggéey bi agression bi dina wàññi nga jël quelques jeunes ñoo xamante ne au moins ñii si seen baan jaaxle gars yi luñ ko waxee toog seen ataaya waaw di naan caay amuñu ñuy def guddi ñëw ñu dem téefoo benn lii rek agressé ko kooku nga jël ko yóbbu ko si armée tu as un renforcement dans l'armée et en plus une moyen dans l'insécurité et plus un développement encore. Le sport. tàggat yaram dañ ci ànd ak Awa Ba Keita Awa nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna. naka suba si. ça va alhamdulilah loo ñu indil tey comme tàggat yaram. soxna ñu wax ci tournoi football bi nga xam ne administration bu ngi koy organiser fii ci Tambacounda. tournoi boobu nag ubbi na keroog altine équipe de la gendarmerie moom moo da laaleeg équipe banque finance léegi équipe boobu nag di gendarmerie moom moo dóor ñetti bal ci dara. ñu dem ci Ligue des champions bi gannaaw bi nga xamee ne am na pause ñaari weer démb la reprendre moom ci démb ci ngoon. ñaari match yu tàng bu ñu doon amal Paris Saint-Germain moo doon laaleeg Dortmund ci match bu neex surprise nag am na ci parisien yi ndax ñoom dañoo ñibbi rek ak défaite ñaari bal ci benn doublé bi nag ki ko def di norvégien bi di Haaland ci 69e ak 77e minute yi ci la dugal ñaari biyam yi biwu parisien bi ki ko dugal di brésilien bi di Neymar. beneen match bi doxoon diggante entraîneur espagnol bi Diego Simeone moo doon laaleeg Jürgen Klopp di anglais ñaari équipe yooyu nag di Atlético Madrid ak Liverpool def nañ match bu tàng waaye nag gis nañ ne Liverpool moom match boobu daanaka gisu ci dara ndax ñoom 0 tir cadré lañ am foofu Sadio Mané mi nga xam ne titulaire la woon génnoon na ci mi-temps bi Atlético Madrid nag moo yóbbu ndam li ci benn bal ci dara ki dugal bii bi mu ngi tudd Saúl Ñíguez ci 4e minute bi la dugal bii boobu ñu des ci 8e de finale yooyu rek ci Ligue des champions bi tey ji match yi daw tey di dina opposé Tottenham bi laala Leipzig bu 20h jotee Atlanta dina dalal Valence bu 20h jotee tamit ñu jeexalee ko ci Angleterre soxna Manchester City mooy dalal West Ham bu 19h30 jotee match boobu nag mooy mu ngi ci bokk ci 26e journée bu Premier League bi lii lañ fi amoon comme xibaar tàggat yaram soxna. ñi ngi lay jaajëfal Awa Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li
gënoon a fa suñu bopp xibaar bégal leen du tee ñu waxtaan ak ñoom yee leen mu nekk beneen anam ci USAID NEMA ngir waxtaan ak askan wi rawatina jigéen ñi ci mucc bi ñuy mucc ca kër ya defaraatu raay Sénégal Mali ña cay yëngu daan nañ ñaawlu protocole d'accord bi ñu signé foofu ca Bamako bokk na ci ay programme moom rappeur bi Nigadou ci juróomeel édition festival international bu Union benn ndimbal bi nga xamante ne dina ko daal di jagleel waaye ñi nga xamante ne dañoo daal di néew doole ñàkkum kaaraange bi fii ci suñu réew jamono bi bëri na li ñu koy nemmeeku tàggat yaram nañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi àndoon ngeen ci ak Awa Keita mu faram fàcce leen ko mbokki xibaar yaa ngoog lii lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkuma ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje bu juróomi waxtu jotee ci ngoon léegi ngeen ànd ak man ma jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan